asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube ak seen TikTok ndaxte ñu bëri fexe nañ ba dugal ma ci TikTok yi pour ma leen partage vidéo yi foofu. waaw kon tey secret bu jëm si wàllu jaaro laa leen indil jaaro xaalis pire nag moo tax may wax jaaro xaalis pire bu ñu raxul dara am ko nag jafewut waaw. mais nag xëy na nit ñi ñoo xaw a saay tuuti rek surtout ñi nga xam ne ñoo koy defar parfois dañ ciy rax moo tax boo ko utiliser yenn secret yi du gaaw a jàpp waaye jaaro xaalis pire gis nga am na xaalis yoo xam ne du am per gis nga xaalis boo xam ne du am per gis ngeen xaalis boobu am na xaalis yoo xam ne day am per comme yi ngeen gis noonu mooy per bu xonq bi ak per bu verte bi mais bii ngeen gis ma téye nii amul benn per moom lépp xaalis la lépp waaw moom xaalis pire la. ni ngeen ko gisee tey si loolu laa fas yéene dugg ak yéen man na damay fexe sa gàmmu rek bu ñëwee juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy feete damay fexe di dimbalante ak doomi aadama yi daaw defoon naa ko ren itam naa ko fas yéene def lépp loo xam ne dama ko daan def dama koy wàññi parce que jaaro yi am na li ñu ko doon liggéeyee waaye dañ koy wàññi yenn mbir yi ñu doon defal doomi aadama yi bien vrai que sax man du may laaj nit waaye lu si gën a bëri dañ koy jël rek jaamoo ko yàlla waaw même sax bu fekkee ne sax dañ siy jël suñu as suur def ko si pour dimbalante ak nit ñi sax dañ koy def waaw kon ki ko mënal boppam mën na ko def waaye nag na fekk nga am ijaaba mën a dugal xaatim mën a bind bu rafet bu sell bu set te nga am ijaaba pour mën ko bind. lii bu ngeen ko bindee nii comme ni ngeen ko gisee nii rek fi ma def ton nom si français mooy si digg bi foofu ngay bind. yow sa tur yow mi nga xamante ni maanaam yow yaa ba bëgg kii daal yaa fi def tey boo defee sa tur ba pare nga tëj boo tëjee nga lem ko def ko si jaaro xaalis pire comme ni ma leen ko waxee ñi nga xam ni bëgg nañ ko bëgg ñu defal leen ko ñun nag buñ koy defal duñ yem si lii rek ndaxte am na yeneen mbir yoo xam ne dañ koy defar si jaaro dañ koy defalaale doomu aadama bi waaw ñi si gën a bëri xam nañ ko ndaxte ñu bëri defal leen ay jaaro. am na ñoo xam ne ay jaaro 200 000 lañ koy defee ay 300 000 ay 400 000 ay 100 000 waaye yooyu yëpp pour man amul njëriñ nit ki boo ko bëggee dimbale da nga koy dimbale waaye seer bu tax ñu koy yóbbu si yenn prix yi waaw te incha allah rabbi képp ku si jokkoo ak man dinaa fexe nu muy dimbalante ak yéen ba ngeen am ko incha allah beneen ba mooy ana benn xawaatim boo xam ne ma leen ko digal ngeen def ko bu ngeen ko mënee itam. mooy ngeen bind lii ngeen di gis nii te xaatim mu rabbax ak musallas yi dafa am nañu koy dugalee te ngeen bàyyi ko xel xaatim du nu la neex da ngay jël sa big di bind lii dañ koy jàng dañ koy xam te képp ku la koy defal na la leer na maîtriser na ko xam na ko mën na ko te mu sell am ijaaba te bindkat du jox loxo jigéen bàyyi leen xel loolu ba pare itam bii nii soo ko bindee ba pare si digg bi fi nga gis ne defuma fa dara foofu ngay bind sa tur ak sa turu yaay soo ko bindee am na nag nu ñu koy liggéeyee noo xam ne si wàllu noob la soo bëggee nit ki bëgg la am na nooy liggéeyee def si turam ak turu yaayam takk ko da lay sopp waaw mais lii moom bu la neexee kon ni ma ko waxee defal leen ko no bind seen tur ak seen sant ak seen turu yaay bu leen neexee ngeen lem ko def ko si jaaro xaalis takk ko seen loxo bu dee kaaraange la bu la neexee takk ko sa loxo ndeyjoor dëggal takk ko sa loxo càmmoñ bu dee ubbeekaal takk ko sa loxo ndeyjoor dégg nga wax naa ne ñaari façon jaaro am na fi am na ñoo xam ne bëgguñ jaaro yii nii nga xam ne dañ koy takk muy feeñ ku leen gis xam ne ñu ngi takk jaaro am na yu simple comme yi ngeen gis nii yu simple am na ñu ko gën a simple tam waaw ki ko si soxla rek te mu yitteel ko ñun yàlla dogal na fexe neen ba si biir weer bi parce que dañuy faral di gis ne ñu bëri dañ koy soxla am na lu ñu si defal gum teg fas yéene si jaamu si yàlla fas yéene si itam dimbalante si ak yéen te yaakaar naa ne képp ku ko am ñu commencé am ñëpp ak ni leen ko joxee xam ne lii xéwal la waaw ndaxte dañuy xaw a merci yenn affaire yi parfois ñu gis nit nañu sama jaaro bi 200 000 laa ko dañ ma ko defaree 150 000 100 000 400 000 vraiment mu nekk lu doy waar te lii vraiment waaw wata daal mën a demee noonu nañ dimbalante nañ dimbale ñi nga xam ne ñoo ñuy yaakaar waaw nañ dimbalante ak ñoom maa ngi wax ñi nga xam ne ay sëriñ leen di leen ko bàyyi xel kon képp koo soxla rek mën na ma contacter sama numéro après naa jéem a xool naka laay def incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.